auzu billahi mina seytaani rajim bismillahi rahmaani rahim asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatuhu. waaye mën a nekk ñëw leen di ziar di leen ñaanal jàmm gudd fan wér-gu-yaram xéwal gu yaar defar àdduna ak àllaxira rawatina yéen ñi abonné ci Daaru Salaam si baaw ñëw leen ziar baax a baax di ñëw yéen ci ajuma ci sell ji nag ci seen waxtaan ci turu yàlla bu may wax Latif muy turu yàlla bu yéeme di ñaan nag ku seetaan vidéo yi pare rek nee nañ ngay bës sem bi ndax mooy tax ñuy waral di leen gën a mën a andi ay vidéo sem bi mooy baaraam bi féete kaw ku ko xamut ñoo koy bës boo seetaanee pare rek nga bës. ñoo ngi leen siyaar baax a baax ci weeru koru tedd bi ci ajuma bi sell ji tey dañu la ñëwal ci Latif muy turu yàlla woo xamante ne ni yërmande la lépp yërmande la ismu Latif liñ ci mën a wax bari na. Latif nag mooy ñeewante ci jàmm. Latif nag am na aaya waaye bi ci gën a jàpp Latif moom laay wax rek waaye am na juróom-ñaari aaya Latif yu ñëw ci alxuraan waaye boo koy liggéey jëlal bi yow allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasaahu wa huwa qawiyyul aziz boo ubbi wér di ba nga ko ubbee boo koy def nag mën nga commencé astaghfirullah juróom-ñaari yoon wax allahumma salli ala sayyidina muhammad wa sallim juróom-ñaari yoon salaatu ala nabi bu la gën a jubu nga wax ko juróom-ñaari yoon ba pare nga tekkee nag allahu latifun bi ibaadihi yarsuqu man yasaahu wa huwa qawiyyul aziz mooy Latif boo koy ubbi boo ci bëggee jëriñ jam gaaw boo mun aaya bi tamit defal astaghfirullah juróom-ñaari yoon nga def allahumma salli ala sayyidina muhammad juróom-ñaari yoon wérdu boo ubbee noonu nga ko ubbee wala nga jiital fatiha ñetti yoon fatihatul kitaab nga jiital ko ñetti yoon. Latif nag day tur yàlla wu yéeme te am solo lépp loo ko ci bëgg rek mën nga ko cee am moo xam danga ciy ñaan njaboot moo xam danga ciy ñaan wërsëg moo xam danga ciy ñaan alal moo xam danga ciy ñaan jubóo moo xam loo ci bëgg def moo ci xam soxna waaye Latif daal loo ko ci woo rek muy la ko ci kàttanam ndax moom la wax ci laaya ba mu ne yàlla mooy ñeewante ci jaamam bi te mooy wërsëgal ku ko neex allahu latifun bi ibaadihi yarzuqu man yashaa'u wa huwa qawiyyul aziz te yàlla tamit moom rek moo am kàttan te moom moo màgg loolu aaya bi juju kon Latif dama ci indi talsam bu yéeme ci digganteem ak fatiha ba pare war wax ci diggante wali yu Latif ndax wali yu am nañ mu ñaar tur yàlla yoo boole wali yu tur yàlla la Latif tamit tur yàlla la waaye boo leen composé ñoom ñaar dafa am lu mu lay jox lim mu lay jox boo koy liggéey kooku la ci bëgg am rek da nga ko ci am booy liggéey loolu wali yu Latif kon na ngay def yow miy liggéey Latif da ngay def fatiha bu sell def salaatu ala nabi bu sell wala nga di njëkkee astaghfirullah ndax fatiha mooy ibbu wér def salaatu ala nabi bu sell daal di nag def jël nag aay yi may bëgg a aaya fatiha juróom-ñaari aaya la fatihatul kitaab juróom-ñaari aaya la mais aaya bu nekk rek da nga koy def 129 da nga koy wér 129 liggéey ko 129 da nga wax alhamdulilahi rabbil alamin 129 def yaa Latif 129 def arrahmaani rahim yi 129 def yaa Latif 129 def maliki yawmi diini 129 def yaa Latif 129 def iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin 129 def yaa Latif 129 ihdina siraatal mustaqiima 129 def yaa Latif 129 siraatal laziina an'amta alayhim nga def ko 129 def Latif 129 yaa Latif 129 xayril maxduubi alayhim wala daalliin 129 nga def yaa Latif 129 lii boo ko boolee léegi am nga Latif 129 nga multiplié ko par 7 kooku moo lay jox 903 kooku lu mënta fa jàng mu joxal la aaya fatiha bi Latif ca 7 boo ko joxee moo lay jox 1816 noonu nag lañu ko liggéey ci fatihatul kitaab ak Latif kii yi mag ñi dañ ko daan jëfandikoo lépp loo ci bëgg a faj ci kàttanu suñ borom da koy faj muy fatiha bu ànd ak Latif dégg ngeen ko baax alhamdulilah rabbil alamin ngay def 129 def yaa Latif 129 arrahmaani rahim yi 129 def yaa Latif 129 maliki yawmi diini 129 def yaa Latif 129 iyyaaka na'budu wa iyyaaka nasta'iin 129 def yaa Latif 129 ihdina siraatal mustaqiima 129 def yaa Latif 129 siraatal laziina an'amta alayhim 129 def yaa Latif 129 xayril maxduubi alayhim wala daalliin 129 def yaa Latif 129 kii moo tax lasraar garaaw gis nga ko
bu ne aaya Fatiha bu nekk da nga koy jàppal 129 mu dëpp ak tur yàlla bi ñuy wax latif ngool bi di ko liggéeyal latif 129 kooku lu mu dafa jëm muy 1806 te mag ñi sax bu la neexee tamit da ngay jël latif rek bu gën a yomb teew bii nga def yaa latif 129 nga multiplier ko par 7 kooku moom la mag ñi wax 9h3 9h3 nag moom boo ko saxaw te bàyyiwoo ko loo bëgg ci kàttan suñu borom tabaaraka wa taala dana la ko may kooku mooy 9h3 boo ko déggee rek mooy loolu 903 lay doon def da ngay def 129 multiplié par 7 ci latif mu jox la 903 moom la mag ñi tuddee woon 9h3 bu la neexee na nga koy liggéey yor bala ngaa boo xëyee ba toog sa place wala boo xëyee ba jant bi fenk nga liggéey ko 903 yooyu kooku ci kàttan loo ci am ci yow la boo sellee tur yàlla nag da ngay sell boo bëggee gaaw am ci li nga bëgg tur yàlla nag boo ko jàpp weer ñaari weer nga bàyyi ko gisoo ci dara nga bàyyi ko tur yàlla da nga koy liggéey continuer ko di ko liggéey bu kenn ba bunt bi ñëw waaye yàlla moom loolu la wóotee nag ak li ñuy wax sulmaani yi boo koy liggéey yàlla da lay wax gaaw jox ne am gaawal jóge fi waaye bu dee tur yàlla nag yàlla da lay bëgg di la xëcc léeg-léeg nga liggéey ko sax 1 an sax mooy ne xaaral gën maa jege si rek wala bu kenn bu set xéwal yi nag daal du toog a jàkk mooy latif bu ànd ak faatihatul kitaab kon mi ngi noonu léegi nag bu la neexee nga jël salaatu bi dañ koy wax salaatu nuuraani yu ngay def ñaari rakka faatiha benn yoon xul wallaahu ahad fukki yoon ñaareel bi rakka nga def faatiha benn yoon xul wallaahu ahad ñaar fukki yoon boo sërmalee nga defaat yeneen ñaar faatiha benn yoon xul wallaahu ahad fanweer yoon nga defaat faatiha benn yoon xul wallaahu ahad ñeent fukki yoon lii mooy salaatu nuuraani yu tamit moom it kii boo koy liggéey dem suñ ba ngay jege suñu borom te suñu borom bi loo ko ci ñaan mën na la ko may te boo ko ci ñaan rek moom mën na la ko may bu la neexee dem ba ngay dégg liggéey wàllu yu latif ma ñëw ci wàllu yu latif ndax wàllu yu amul lu ko gën a kawe ndax yàlla ñi tànn ñëpp ci ay wàllu yu lañ surtout li ñu baax ñekk wàllu yu di yàlla yi kenn xamul nu ñu toll ci kaw suuf surtout Sénégal gi ay wàllu yu yàlla kenn xamul nu ñu toll léegi tamit tur yàlla woowu di wàllu yu nag 46 la 46 da nga ciy pilisaat 129 mu jox la 175 kii da nga koy liggéey boo ko dee liggéey tamit mooy loo ci mënta lijjanti tamit ci yow la des da ngay def yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif boo koy def nag boo koy liggéey da ngay def astaghfirullah juróom-ñaari yoon nga def salaatu ala nabi bu la jublu juróom-ñaari yoon ba pare nga teese góor yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif juróomi yoon nga bàyyi ñaan sa soxla bàyyi nga defaat yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif 70 juróom-ñaar fukki yoon ñaan sa soxla nga defaat yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif téeméeri yoon ñaan sa soxla lii mooy waliyu latif bu la ci da ngay wax yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif bu la neexee mu nga jël lim bii rek te boo ko arabee lim li la jox yaa waliyu yaa 175 bi lim lay jox fi dal lay jox mooy xaalis kii boo koy liggéey suñ borom da lay ubbi sa buntu wërsëg boo koy liggéey suñ borom dana la jox alal bu yàggee sax yaa waliyu yaa latif bu la neexee nga jël lim bi 1225 am na ca yaa waliyu yaa latif bu la neexee nga jël yaa waliyu yaa latif 300 bu la neexee nga jël def yaa waliyu yaa latif 700 bu la neexee nga def yaa waliyu yaa latif 7000 boobu nag fa lay moom mag ñëpp foofu lañ koy male waaye bii ni baax na 175 bi ndax jamono ji dafa xat yaa waliyu yaa latif 175 téeméeri yoon ak juróom-ñaar fukk ak juróom loolu yomb naa liggéey lool waaye boo ko liggéeyee da nga jël astaghfirullah juróom-ñaari yoon boo paree nga teg ci allahumma salli ala sayyidina Muhammad allahumma salli ala sayyidina Muhammad juróom-ñaari yoon boo paree nga ne yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif ba mat juróomi yoon nga ñaan sa soxla nga liggéeyaat yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif ba mat juróom-ñaar fukk nga ñaan sa soxla nga waxaat yaa waliyu yaa latif yaa waliyu yaa latif ba mat téeméer nga ñaan sa soxla kii képp ko saxal lépp loo ci ñaan suñu borom mën na la ko yombalal moo xam kayit nga bëgg moo xam soxna nga bëgg moo xam doom nga bëgg moo xam foo mën di nekk ci àdduna bi te la nga yittewoo nga jël yi ma la tarsam bi ma la jox ni nga koy liggéey ci kàttu suñu borom dana fekk ca loolu ca ñaan googa ci li nga koy ñaan tur yàlla nag daa jafe liggéey waaye yomb naa liggéey tamit ndax da nga koy sax rek ginnaaw boo jullee ba pare jëlal benn temps 5 minutes wala 10 minutes nga jox ko tur yàlla nga jox ko sa borom tabaaraka wa taala liggéey ko moo tax da nga jël bi ma waxoon alhamdulilah rabbil alamin ba 129 fatiha latif 129 ba jël juróom-ñaari fatiha ay juróom-ñaari ay fatiha wala nga jël yaa waliyu yaa latif bi lépp ci secret latif la boo neexee nga jël nga bañ a jël yooyu yëpp jël latif rek saxal ko
saa booy julli farata pare nga def yaa latif yaa latif yaa latif 129 da ngay def 9 daal di defaat wex daal di defaat 100 kooku tamit képp ko saxal suñu borom ci kàttanam nga ñaan ko ci li ngay bëgg dalu bi leen buntu wërsëg te yomb na ginnaaw julli farata boo sëlmal ba def sa bàqiyaar sa pare nga def yaa latif 129 noo fi ay jiitu nag ñaar fukki topp ca téeméer ba dóori jom ndax wird boo koy def da ngay jiital lim bi gën a ndaw teg ci lim ba gën a mujj ba mu kawee te comme latif 129 rek la da ngay def 9 def 20 daal di defaat 100 bu ko defee boo ci ñaan suñu borom rek suñu borom daal di wujj bu gën a gaaw kon latifa ngoogu muy tur yàlla bu yéeme latifa ngoogu di tur yàlla boo xam ne mag ñëpp ko daan liggéey amul mag moo dem ci Sénégal wala kër kilifa diine ko dem ci Sénégal wala kilifa diine ko li wax ci Sénégal te du liggéey latif man maa la wax loolu kilifa diine Sénégal yëpp liggéey latif mooy lépp latif nag bu nangoo rek dara du doo ko jaaxle ci àdduna bi dara du doo ko jaaxle moom feebar sax man nga koo cee faj man nga cee faj njaboot man nga cee faj ñàkk nit sax mën naa ñëw nga wax la salaam sax nga faj ko ci latif waaye nag da koy liggéey de doo ko tër bi ay ñaari fan ak ñett de léegi si luñ ci wax rek nga daal di bàyyi tër yàlla day sax boo ko saxlee loo bëgg am kon ñëw leen siyaat di leen ñaanal jàmm gudd fan ci wér gu yaram xéewal gu yaatu di ko sàkk ci yéen tamit ci barkab dara jaay weeru koor wu tedd bi di leen ci ñaan defar àddina ak àllaaxira ñun ak yéen nag ba ci tur yàlla yëpp dañ ci fas yéene waxtaan ci kàttan suñu borom wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. si nag moom li ma koy wax rek mooy Darou Salam Chifaou lépp luy njëriñu doomu aadama fas yéene nañ ko fay jaaral ci chaîne bi Darou Salam Chifaou lépp lu fi jaar tamit ci nun ñi lay jógee ndax ñun ñoo ko keree fas yéene cee li ñu am ci xam-xam gu si néew moo xam bëriwul sax waaye ñu fas yéene cee bokk ak jaamu yàlla yi séddoo ci tuyaaba yàlla ndax xam-xam kat boo ko amee denc ko suñu borom ëllëg la ci jox ay mbugal rek la ciy jox te xam-xam tamit lu dara lu ci dimbali jaamu yàlla yi xam-xam bi ñu yoroon ñun fas yéene ko séddoo ak jaamu yàlla yi dimbali ci lépp lu ñu xam ci turu yàlla la moo xam ci lasraar moo xam ci lu mën doon te buñ commencé ba léegi tamit jàpp naa tamit ci loolu la ñuy dox ci loolu lañ nekk te fas yéene cee tegu si tànk wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakatuh